asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi leen di siyaare waat di amaan mbégte ak kontante yéen ñi nga xamante ne seetaan seen bi TV tey nag dañuy fas yéene ñëw partagé ak yéen jëm ci ay jikkoom wala yu meloom wala sax jëfam joo xam ne def na ko muy nit koo xamante ni ci taarixul islam wala taarixu Afrique bi nga xamante ni moom lañ gën a miin li ci mën di xew nit la koo xamante ni ñi ëpp ci doomu aadama yi fi jamono toll ñoo ngi dégg turam te ñoo ngi gis ay netaalam muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu gën koo xam ci Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lu njëkk may sori ci vidéo bi nag maa ngi lay ñaan nga abonné ci suñu chaîne bi di 2M TV te partagé ko ak say àndandoo wala say ami ngir ñu mën a jot ci vidéo bi nag tey liñ ci war a waxtaanee bokk na ci lenn ci dundam am njàngaleem wala am njàngam wala tamit li nga xamante ni mooy ak tukkeem wala yoonu murit bi nga xamante ni taxawal na ko waaye tamit li nga xamante ni mooy askan wi nga xamante ni ci la bokk moom Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam lu njëkk ñuy ànd ak yéen ci vidéo bi nag maa lay ñaan bu fàtte mukk abonné bu fekkee ne abonné go te nga partage vidéo ko like te dañ jox say xalaat ci commentaire yi ndax loolu tamit danañu dimbali bu baax a baax ci nga xamante ni ci lañ nekk wala Serigne Touba Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam boo ci wax rek man mu nekk mu ngi gane jamono ci atum 1853 ci Mbàkke Bawal nag moo ngi nekk ci digg réewum Sénégal bien précisé ci diggu réewum Sénégal la nekk moom Mbàkke Bawal foofu noonu fa la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam gane li nga xamante ni mooy jamono ngir ñëw xet li jaar ñi waajuramu góor ñoo ngi koy xamee ci Mame Mor Anta Sali Mbàkke Mame Mor Anta Sali Mbàkke nag doonoon ab attekat boo xamante ni daana atte ñi nga xamante ni ay nit lañ waaye tamit doonoon na koo xamante ni ab jàngalekatu alxuraan la waaye tamit doonoon na koo xam ne dugalante la woon lool ak buur yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci jamono yooyu noonu moom Mame Mor Anta Sali Mbàkke doonoon nitu diine nitu lislaam doon nit ku baaxoon lool ci wàllu lislaam doon nit koo xamante ni tamit daana amoon na cër bu baax a baax ci diine lislaam waajuramu jigéen ñu gën koo xam ci soxna mu tudd soxna Maam Mariama Bousso waaye ñu gën koo xam ci Maam Jaaratullahi Bousso nag Maam Jaaratullah maanaam Jaaratullahi mooy ci dëkkaale ak yàlla borom li waral li nag wax nañ ni moom soxna Jaaratullahi Bousso doon na jigéen ju sell lool jigéen joo xamante ni ku sàmm la woon ku ragaloon yàlla waaye tamit koo xamante ni jigéen bu doon màggal yàlla la fonkoon lool diine ba tax ñoom dëkkoo woon tamit jaamu yàlla ba tax ñu tudde woon ko ba tax ñu bàkkante woon Jaaratullahi lii mooy waral Maam Jaaratullahi Bousso gi waaye turam dëgg ñoom ko tuddee Maam Mariama Bousso la tudd moom soxna Jaara loolu tax na sax Sénégal gi yëpp daal di koy wutal bis boo xamante ni saa su agsi dañ dem fu ne xam fa la nekk ci Poroxaan di ko màggal moom soxna Jaaratullahi Bousso kii mooy waajuram jigéen moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa sallallahu taala alayhi salaatu wassalaam kon moo ngi ganee jamono fekk fi ay ci biir fi mu ganee jamono fekk ay nit ñu baax nit ñu lislaam nit ñu am xam-xam waaye tamit nit ñoo xam ne am yar teggin lañ mu yaroo seen biir suñu borom nag dogal ci dogalam ba ak ñu baaxam nga mooy mu indaale lu ni mel ngir fas yéene xeet li jàmm moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa sallallahu taala alayhi salaatu wassalaam moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul am njàngam ñu am juróom-ñaari at lañ ko yóbbu mu jàngi alquraanul karim ak xam-xam fi nga xamante ni mooy ci nga xamante ni moom la ñuy wax Ceerno Mbusoobe Ceerno nag di pour làkku alpulaar suma jumut bien précisé loolu la sax maanaam mooy sëriñ rek maanaam ñu ngi koy wax sëriñ Mbusoobe jàng nañ ku ñuy wax sëriñ Mbusoobe waaye tamit jàng na ku ñuy wax sëriñ Tafsir Mbàkke Ndumbe ginnaaw bi nga xamante ni ñooñu génn nañ àdduna nag yàlla dogal na mu dellusiwaat fi nga xamante ni mooy daare waajuram ja nekk foofu noonu di continuer jàngale ak jàng suñu borom defaloon ko nag xel mu ñëw lool ci diirum ndawam mu bind ci diirum ndawam boobu nag nga xam ne moo ngi jàngale bind na fa ay téere yoo xamante ni bokk na ci téere bu ñuy wax Mawaahibul Quddus waaye tamit bokk na ci Tasawudu Sixaar bi nga xamante ni mooy yóbbalu ndaw ji waaye bokk na ci tamit Jawharu Nafis bi nga xamante ni moom bind na ko moom Seexul Xadiim ci jamono yooyu nga xamante ni jamonoy ndaw la te jamono yooyu wax nañ ni jamono
tout tànk la te àggagul ci yenn âge yoo xamante ni war na mën a bind. Bu doon jamono bi dañuy wax ni est-ce que dana bind ci nit yi naturel yi rek dañuy wax ni est-ce que danañ bind téere yu amee noonu xam-xam waaye téere yu màggee noonu ba nga xam ne jamono bi tey jii ma wax ak yow ñoo jëfandikoo téere yooyu di ci sàkku xam-xam waaye tamit di ko jàngalaat nit ñi ngir muy téere yoo xamante ni kiimaane lool moom Cheikhul Khadim foofu noonu mu fa la nekk di jàngale alquran waaye tamit di continuer jàngale ña fa nekk tamit waaye tamit moom Cheikhul Khadim ginnaaw bi nga xamante ni nekk na foofu bind fa téere yooyu yëpp bind na ay tonnes waaye tamit bind na ay ginnaaw bi loolu passé bind na ay tonnes ci ay taalif yoo xam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko dimbale waaye tamit ay tagg yàlla suñu borom taala tagg julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yàlla waaye tamit ñaanal jaam yàlla yi tamit di ñaan yàlla ci li nga xamante ni mooy téere yooyu nga xamante ni doon na ko bind ginnaaw bi nga xamante ni loolu nag ci waxtu mag la ak waxtu ndaw yëpp moom Cheikhul Khadim Xaadimu Rasulillahi sallallahu taala alayhi salaatu wa salaam. ba tey moom Cheikhul Khadim ci atum 1881 ki nga xamante ni mooy waajuram nga xamante ni moom la nekkaloon ci daara ji di Maam Mor Anta Sali Mbacké suñu borom daal tabaaraka wa taala daal na koy jël ci nga xamante ni comme noonu la tàmm def maam yóbbu ko fa nga xamante ni mooy dëkkaale ak ñoom delluwaat ci borom tabaaraka wa taala moom Maam Mor Anta Sali Mbacké ci atum 1881 Serigne Touba la des foofu ci daara ja jiite daara ja waaye tamit ci biir loolu dafa am beneen gis-gis bu bees boo xamante ni ñoom miinuñ ko woon xamuñ ko woon maanaam ci la waxee waxam jooju xam ne xëy na bis wax ko woo leen bañ ñëw mu xamal leen dama am ndigal loo xam ne dab na bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu wasalaam maanaam mu xamante leen te leen jàngal ci ay xol te bu leen jàngal ci ay téere maanaam fas yéene leen wammat jëmale leen ci yàlla seen borom maanaam jegale leen yàlla seen borom tabaaraka taala mu xam dëgg-dëgg yàlla xàmmee ràññee waaye tamit di xam loo xamante ni ñëkkatul ci ay téere ba nga xam ne wax na wax jooju moom Sëriñ Tuubaa xamal ni leen nag képp ku nam li nga xamante ni moom lañ nam baye boo nga des fii ci ñun waaye koo xamante ni am jàng ci sa moo la yëkkati woon moo mën nga dellu fa nga jóge woon wala nga dem fenn foo ko mën a àggalee ba mu waxee wax ji nag bari na ñoo xamante ni des nañ am na ñoo xam des nañ ak ñoom des na ak moom continuer nekk ak moom bokk na ci mel ni Cheikh Massamba Diop Sam ak ñeneen ak ñeneen bari nañ waaye ña ci ëpp ci doole ci ñoom dañoo daal di jël seenu saak daal di dem nag continuer ci seen njàng alquran ndax xëy na loolu lañ xamoon ci jamono boobu te loolu lañ kon mën nañ ni kon jamono bu nga xamante ne wax na wax jooju rek ci la yoonu murit daal di commencé mën nañ ni kon jamono boobu rek ci la yoonu murit daal di fentu ndax jamono boobu ci la commencé nag fas yéene taxawal yoon boobu xamante ni moom la doon woote muy yoon jëm ci yàlla suñu borom tabaraka wa taala mu amoon ci ndigal mu bàyyi ko ci Yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu wa salaam muy Cheikhul Khadim Khadim Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. moom Serigne Touba Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ban at la fondement bi nga xam mooy dëkk bi Touba wala ban at la taxawal dëkk bi nga xam mooy Touba la ko sanc loolu moo ngi ko sanc ci atum 1888 la sanc dëkk bi nga xamante ni mooy Touba la sos li nga xamante ni mooy Touba nekkoon foofu nag baatu Touba nag wax nañ ni sax ci arab moo ngi tekki lu njëkk may jàll foofu baatu Touba ci arab moo ngi tekki maanaam bànneex wala texe bu kawe maanaam texe goo xamante ni foo takk bànneex bi weesu na ñu mel maanaam tamit ñu ba tey Touba muy garab goo xam ne ñu ko jëmmal biir àjjanam moom Touba waaye li ci mën di am Touba googu noonu buñ ko sancee ci 1888 moom Serigne Touba nekk dafa ab biir di jaamu yàlla borom di jàngal nit ñi di fa ñaan yàlla ndax loolu mooy loolu mébétam ci dëkk boo xam mooy Touba nekkee fa loolu diir bu néew mbooloo mi commencé bari siiw bi am li nga xamante ni ñooy kilifa yi jiite woon réew moom ci jamono boobu di tubaab yi commencé amul tiit ci moom ak ragal ba tax li nga xam ne mooy tuuma commencé judd jëm ci moom mu Cheikhul Khadim Khadim Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu am nag leneen lu bees kon liggéey bu ñu waaj jëm ci moom Serigne Touba Khadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam donte moom xamoon ni ndigal la ñu di bàyyi ko ci yàlla borom tabaraka rabbana wa taala ci atum 1889 nag ci la jafe-jafe yi daal di gën a commencé nag ginnaaw bi xam mbooloo mi bari na gouverneur daal di nay tiit nag commencé jàpp ni mbooloo mi xëy na mën nañ koo sàkkal pexe wala dara ginnaaw bi tumoy ñu daal di ne nag moom sëriñ bi na tas li nga xamante ni mooy mbooloo mi
te sëriñ bi moo ngi nekkoon ci ndigalal yàlla ak ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi bàyyi ko foofu Touba daal di dem fi nga xamante ni mooy Mbacke Bari ci atum 1895 la loolu ci weeru avril. ginnaaw bi nga xam ne dem na Mbacke Bari moom sëriñ bi nekk foofu noonu ba ginnaaw bi tuuma yi juddu ñu daal koy convoqué, moom gouverneur daal koy convoqué mu war a wuy si moom sëriñ bi fee nga xamante ni mooy Ndar. bi mu dem Ndar nag ñoo ngi ko dajal moom ci fi nga xam ne mooy jéewul ñu ànd ak moom ci jéewul ci côté Louga la suma jiw daal di ànd ak moom jëm fële nga xamante ni mooy Ndar. ginnaaw bi ñu àggee Ndar nag ba la fa xew-xew fa dégg ngeen nettali ba sëriñ bi seq ak ñoom lañ seq ci lañ ko jël sans ñu atte ko sax, waaye daal di dem ak moom fa nga xamante ni mooy Ndakaaru daal di jëm ak moom fa nga xamante ni mooy Gabon. moo ngi dugg gaal wala moo ngi dugg bato moom sëriñ bi ci 5 septembre 1895 daal di jëm fa nga xamante ni mooy Gabon. moom sëriñ bi war a dem fi nga xamante ni mooy Gabon fas yéene dem ci li nga xam ne tukki bi nga xam ne ci la war a dimbali jaam ñi, waaye tukki bi nga xamante ni ci la war a taxaw murid yi, waaye tukki bi nga xamante ni ci la war a dimbali li nga xamante ni mooy murid yi. moom Cheikh Ahmadou Bamba war na gaal jëm fi nga xamante ni mooy Mayomba ak Lambaréné. ñu xool ba xam nan la fay dundee ak nan la fay nekkee moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. fi nga xamante ni mooy Mayomba mu def foofu noonu juróom-ñaari at, waaye juróomi at rek la def fi nga xamante ni mooy barab bi ñuy waxee Mayomba. moo ngi fa def juróomi at yu mat sëkk. def fi nga xamante ni mooy Lambarna wala Lambaraan mu ci mën doon moo ngi fa def ñaari at, moom it juróom-ñaari at yu mat sëkk yoo xamante ni sëñ bi def na ko foofu nga xamante ni mooy Gabon. ginnaaw bi nga xamante ni nekk na foofu Gabon nag wax nañ ni dund ba metti woon na lool moom sëriñ bi, ndaxte wét na fa te gisul dara. tubaab bi mu ngi ko jël bàyyi ko ci àll boo xamante ni nature bi képp mu la nekkal, amul lenn lu koy tiim, rab yaa ngi fi, amul mbindeef yi mu mën a nekkal. waaye bu doon de sëriñ moom wéetal yàlla rek mooy li ko ñor. mu nekk foofu moom képp dong, nature bi gisa la nekkal, taw bi ci kawam, ngelaw bi, sànqalee ñi ak feebar yi koy dal des fois, maanaam yi nga xamante ni suñu borom koy teg des fois ngir ay natt yoo xam ne yokk ay maqaamam. moom képp amul lenn lu koy tiim, jant bi ci kawam, taw bi ci kawam. mu nekk foofu ba nekk fa juróom-ñaari at moom sëriñ bi. waaye wax nañ ni foofu nag suñu borom defal na fa tawfeex yoo xamante ni téere yu màgg wala téere yu ëpp doole tey moom sëriñ Tuubaa bind na ko foofu nga xamante ni mooy liggéey boo nga xam foofu nga xamante ni foofu la nekkoon. ba moom sëriñ bi mooy wax ni sax moom Seexul Xadiim mësta am, dafa fekkoon ne jamono yi sax fekk na ko moom deena bu yàgg ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xolam mësta jéng mu tourné jëm ci leneen lu dul yàlla ci diiru bi mu fay nekk ak li natt yi métti métti. moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaari jaam yi Seexuna Seexul Xadiim bàyyi Sëriñ Saaliw. Seexul Xadiim moo ngi waraat gaal fas yéene delluwaat fii ci dëkkam boo nga xamante ni mooy dëkk bi nga xamante ni mooy Touba, wala dëkk nga xam mooy Sénégal, dem fële xam mooy Njaaréem. loolu nag moo ngi am ci 11 septembre 1902 la duggaat gaal fas yéene ñëwaat fi nga xamante ni mooy Ndakaaru. moom sëriñ bi mu agsee nag mi ngi kontaan lool, bég tamit kontaan lool ngir ni bis gi nga xam ne moom sëriñ bi ñëwaat na ko ngir ci moom joo nga xamante ni ak mbaaxam daal yërmandeem ja nit ñi gisaat nañ ko. ngir ñu bari ci ñoom jàppoon nañ ni moom sëriñ bi moom wuy ji na boromam, ndax at yi nga xam ne def na ko ngir nekk ci liggéeyam yàlla boromam, liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit ramu jaam ñi moom Seexul Xadiim diiru bi ñu nekk foofu lépp loolu dafa nekkoon duute xeet li jaam ñi rek liggéey boo xam ko yënuwul woon defe naa dana xaw a doy waar lool fi jamono toll nii. moom sëriñ Tuubaa ñu am na ko baax a baax di weer woo xam ne tey maam dem googa la ñuy màggal weeru safar tey ñu nekk ci loola waral nag sama njóor buy fàtte ñu ko partagé. xam naa dina am épisode 2 su fi xajee fekk màggal, waaye dañu continuer ak yéen vidéo des na ba tey. ginnaaw bi nga xam ne moom sëriñ bi ñëw na dellu si na, yemul ci loolu waaye dafa demaat ci dëkkam ba nga xamante ni mooy Daaru Marnaan. ginnaaw ba mu nekkee foofu ci Daaru Marnaan commencé waat nag li nga xamante ni mooy jàngal murid yi ak tarbiya leen ak yar leen ba mbooloo mi commencé waat bari loolu tamit gën a yéemati li nga xamante ni mooy tubaab bi. moom sëriñ bi nag mu waajalaat ko beneen yoon. kon yoon fan la destination bi ci bismillah.
weneen yoon judduwaat na sëriñ bi war a génnaat Sénégal jëm ci tukki bi nga xamante ni mooy gànnaar wala sax Mauritanie islamique mu war faa dem ngir mu mottali liggéey bi nga xam moom lay liggéey bi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. sababu saahir si ay noon ñoo ko teg waaye sababu baatin bi bu fàtte mukk ni ab liggéey la boo xamante ni da ciy dimbali jaam yàlla yi waaye tamit ñu liggéey boo xam ne faaw dafa waroon am ci kaw suuf boo parfait ndax dikk na doon mu jënd islam sa ngéem na di jooy mu doon nit ki nga xamante ni moo war a ci gilaat lépp islam teguwaat yoon mu war a doon koo xamante ni moo war a wanewaat lépp kon sababu saahir bi yow ay noon ngay gis waaye sababu baatin bi liggéey la boo xam ne dafa war a mat mu war a dem fi nga xam Mauritanie mottali fa liggéey bi loolu nag moo ngi xewee ci 1903 la delluwaat fi nga xamante ni mooy Mauritanie ca gànnaar ci barab bu ñu wax Sarsara nekkoon na fa sax ak benn borom xam-xam bu xaw bu màgg lool boo xamante ni ñoo ko doon wax si Sidiya Baba moom sëriñ bi mu nekk foofu ay at foofa nag nekk na fa di jaamu yàlla boromam donte melokaan ba métti wala moom it nekkin ba métti na ba ku fa mën sa seeti sëñ bi rek defe naa ni dañuy mujj daal di waxati ko daw ndax métti moom métti woo xamante ni métti woon na lool mu fa sëriñ bi doon dundee waaye tamit métti woon na ci dundin ci nekkin ak yëcca ak yu bëree bëri ba moom sëriñ bi ko doon dund ba 1904 nag ci la wax ni Yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu salaam feeñu na ko jox ko li nga xamante ni donte yàgg na ko feeñ waaye waxin la rek jox ko li nga xamante ni mooy wirdu bi nga xamante ni mooy wirdu maxuus bi nga xam mooy wirdu murid bi nga xamante ni moom la murid yi jàpp tey mu wax ni Yonent bi sallallahu taala alayhi salaam jox na ko comme ci jox ndigal garaat koy jëfandikoo moom Sëriñ Tuubaa mu wirdu maxuus moo ko amee loolu ci 1904 foofu fii ci Sarsara moom sëriñ bi nag yemul loolu waaye toog na foofu ci Sarsara ba lu mat ba 1904 ba 1907 sax na ci lay doog a dellusiwaat ci li nga xamante ni mooy Sénégal def naa loolu day toll ci nag lu mat ñeenti at xaw ma juróomi at ñeenti boobu lay tollool ba précisé su fekkee ni juum naa maa ngi koy jiitu mais loolu lay tollool suma ñeenteel wala juróomi at yoo xamante ni mat na sëkk tamit foofu yoo xamante ni mooy Sarsara. njeexantal tukki Seexuna Seexul Xadiim maanaam nag ci atum 1912 ci la jot nag ndigal ci yàlla waaye jot ndigal ci Yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu salaam ngërëmam daal jot sëkk ci moom mu xam ne nag am na ngërëm lim doon maanaam liggéey bi nangu na mën na dellu ci kër gi nga xamante ni mooy fa nga xamante ni mooy Jurbel mu dellu ci këram googu nag kër boppam goo xam ne moom lañ mooy kër gu mag di kër gu sell kër gu màgg ci foofu nag Sëriñ Tuubaa sax na fa nekk fa ak nit ñi nag daal di soppiku maanaam ñi nga xamante ni ñooy noonu yi nga xamante ni ñoo ko doon teg ay naqar ak ñu mën a mën a wax daal di soppiku nag soppi seen i jikko ndax suñu borom wan na leen dëgg-dëgg kiiraay yi nit ki yor maanaam dëgg-dëgg kiiraay yi wanu leen waaye dëgg-dëgg yi maanaam xam ni ki àndal doonu nit koo xamante ni daray adduna ñor na leen parce que ñoom seen ñi ñu ko doon teg yëpp mooy tiitoon ni da leen di faagaagal wala tiitoon ni rek day nangu seen am ci réew mi wala day dal ci seen kaw bis bañ demee ba am ràññee xam ni kii du yàlla ak ki nga xamante ni moom lay di yàlla nii ñoru ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii daray adduna ñoru ko ci lañ ko bàyyi nag ne ko kon nga dellu sa kër googu nga xamante ni mooy kër gu mag donte Tuubaa moom amagul woon accès pour dem fa mu nekk foofu nga xamante ni mooy Jurbel ci kër gu mag moom sëriñ bi sax na foofu nag ay at ba nga xamante ni 1919 bi atum 1919 jotee nag ci la ñi nga xam ne tubaab bi indi benn honneur wala benn neexal boo xam ne da ko indi sëriñ bi ngir ñu ko ni ko xam maanaam ngir sargale ko wax ni maanaam lii Afrique wala lii islam bi fii moom mooy ki nga xamante ni mooy ci jiitu mooy jiitu sufiyanke yi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sallallahu taala alayhi salaatu wassalaam moo ngi ñibbi ci boromam tabaaraka rabbana wa taala donte mësta bu jóge ci boromam ci 19 juillet 1927 ci dëkkëram gi nga xamante ni mooy kër gu mag fee ci Jurbel ginnaaw bi nga xamante ni nag dem na dëkkaale bi yàlla borom taala ci at moomu noonu ci la ki nga xamante ni mooy taawam bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké daal di joxe ndigal yóbbu ko dëkkam bi nga xam ne mooy Touba nga xamante ni moom la sàkkoo ci boromam suñu borom may ko ñu daal koy defal foofu nga xamante ni mooy dalluwaayam mu nekk foofu mu Seexul Xadiim ci dëkk boobu seen boobu di Touba mu nekk foofu ba tey barabam boobu nag barab bu màgg boo xamante ni nit ñi dañuy bàyyi ko fu ne di fa aj si wala nit ñi dañuy bàyyi ko fu ne di fa ñëw ngir siyaare si kom waaye tamit di fa ñaan seen i soxla mu Seexul Xadiim ci barab boobu bi nga xam fa la nekk di Touba ci joxe ndigal loolu nag moom bàyyi ko moom Cheikh Mouhamadou Moustapha ginnaaw ba nag Cheikh Mouhamadou Moustapha daal di doon li nga xamante ni mooy
xalifa waajuram la daal di taxawu li nga xamante ni mooy yoonu murid bi daal doon taw bi nga xamante ni moo tawu li nga xamante ni mooy yoonu murid bi waaye tamit yëmu ca taw njaboot yëpp daal di ci porté drapeau l'islam bi fas yéene àggal liggéey bàyyam bi moom Cheikh Mamadou Moustapha Sam Mbacké dolli gërëm ginnaaw bi nga xam moom sëriñ bi làqu na bañ yóbbu ko foofu nga xam mooy dëkkam bi di Touba ginnaaw ba nag Cheikh Mamadou Moustapha daal di doon li nga xamante ni mooy xalifa bu waajuram ba nekk ci yoon l'islam bi taxawal ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa xam naa ni fii la ñuy tàggee premier épisode bi bu fekkee ne fi màggal xaj na fi day nga indi la deuxième épisode bi Cheikh Ahmadou Bamba nag liñ mën a seetlu mooy mësta xeex ak ngànnaay wala paaka wala jaasi waaye ñëppewu fi woon lu def li nga xam mooy jihaadu nafsi xeex ak bakkanam waaye tamit di jàngale di yare di xamle yàlla suñu borom taala ba ci loolu tamit mu womat ci ay millions yi doomu aadama ay milliards doomu aadama ci àdduna jiite leen ci yoon wu jëm ci yàlla moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa sallallahu alayhi wa sallam li mu bëgg tamit ci yoon wi wax na ko li mu bëgg tamit nit ki mel ko wax na ko mu liggéey jaamu yàlla bëgg sa dëkkandoo bëgg sa mbokku julit waaye tamit pour nekk di tontonte kenn koo xamante ne ab kàccoor la wala saay-saay wala sax ngay am ak mbañeel ci kenn koo xamante ni yàlla da koo sàkk waaye daal yow na nga sax ci liggéey jaamu yàlla bëgg sa dëkkandoo ak mbokki julit ñi ak mbokki taalibe yi xam naa fi ñu taxawlu vidéo bu fekkee ni vidéo bi kontaan na ci maa ngi lay ñaan nga abonné ci suñu chaîne bi DM te partage suñu vidéo ngir yeneen ni suñu vidéo yi ñoo ko ci jot te wax ñu sa xalaat ci commentaire yi te bindal ñu ci suufu commentaire bi ngir jëmmi màggal ci jërëjëf Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu